l'autorisation de lotir par arrêté ministériel numéro 174 du 17 janvier 2013, publié dans le journal officiel numéro 6757 du samedi 9 novembre 2013. Le titre fait l'objet d'une autorisation de céder du directeur des domaines sous le numéro 1842 du 2 octobre 2014. Mesdames, Messieurs, l'objet du litige est d'une superficie de 4 hectares située à Golfe Nord-Est, Guédiawaye, vendue par la famille Ndiobène de Yeumbeul à Babacar Fall. Le représentant de la famille est là, Baye Moustapha Diop. lii ma téye lan la waxuma ak waa Cambérène waxuma ak journaliste waxuma ak justice waa Yeumbeul laay waxal waa Ndiobène ñi waral affaire bi fu fa waay tollu la tàmbali sa chef du village jaar ca imam ba ak i nayimam ak notable yépp ku cay wax boo ñemee def nii ma def ko maa ngi wat ci yàlla ne kaamil bi mu téye li may wax mooy dëgg. Cette vente de 4 hectares a été faite devant la notaire Patricia Leye Diop, substituant maître Boubacar Seck, et de par les procurateurs de la famille Ndiobène de Yeumbeul, M. Abdoulaye Diop du GOT, Seydina Diop et Maman Samb, la dite procuration instrumentée par maître Moustapha Ndiaye en date du 3 mai 1993. Comme vous l'avez constaté, nous avons par devers nous l'arrêt qui confirme la propriété indiscutable de M. Babacar Fall sur le titre foncier TF 9952 DP qu'on va vous montrer tout à l'heure. Journalistes yi am na ñoo xam ne recevoir naa leen sama kër toogoon ak famille Ndiobène la ko waraloon moo di dama toog ci sama néeg ubbi sama télévision jàkkaarloo ak sama rakk bu ñuy wax Ibra Diop Buri ne moo yor procuration Ndiobène ma ne leen waxul dëgg. Procuration Ndiobène benn la ma sa doon dégg naa barke démb koo xam ne damay cité aw turam nommément parce que man ku dul yàlla du son chef waa ji ñu wax maître Assane Dioma Ndiaye la mu waxul dëgg moo ne Yeumbeul ñaari procuration moo fa ne day fen Yeumbeul mësula am ñaari procuration. nit nag lu mu dem ba jënd ko ci poosam njortu naa ni booba loola moomeelam la te mbay moo jënd te it ku jaay amatuloo ku jaay ñàkk nga ka jënd moom alalam jëmu jënd Mbay Fall mi nag di Babacar Fall ma seedeel àdduna wax ni ñun ñi fi toog dëkk ak moom ci dëkk bii daanaka suñu neexee mu ni ñu wax ni mu yarnu dama bëgg ngeen xam ni ay gor doo nga fi toog nag ay jullit ñoo fi toog ñoo xamante ni daray kenn këful seen bët Babacar Fall bu ngeen defoon porte à porte ci dëkk bi ci kër yi ne ci biir Cambérène ngeen laaj kan mooy Babacar Fall dinañ leen wax lu nekk ci moom ba mu des ku jubadi la ñun xamaluñu ko ak jubadi am de Umar xamaluñu ko ak jubadi la ñu xam ci moom mooy liggéeykat la ñu xam ci moom mooy Babacar Fall ku mën a taxawu dëkkam la loolu monsieur le maire man ngeen ma ci seede ku mën a taxawu diine ji mu bokk la góorgóorlu na ba bokk na ci doom yi nga xamante ni Cambérène dañ leen di tiitaroo ñuy fierté Cambérène di fierté communauté bi. dama ne Mbay Fall Ndiobène na ko jaay 9 hectares man liggéey naa ci 9 hectares yi en tant que chef magasinier ginnaaw gi ñoom Baye Got ñoo ko jaayaat 4 hectares muy 13 hectares ni ñu ko waxee benn bi maître Boubacar Seck moo ko jaay beneen bi Patricia Leye Diop noonu la amee ña signé sa dossier yi yëpp ñu nga Yeumbeul
damaa wax ne damay mettre en garde certains responsables certains kilifa yu nekk Yëmbal yu ñu ne ñoo nekk ci xale yu bon yi bu rek ñamu àndal buri ak ñamu àndal xam nañu ma xam naa leen. Et cet arrêt numéroté du 11 mars 2019 sous le numéro 91 de la Cour d'appel de Dakar, Chambre correctionnelle 1, le juge d'appel ouvre largement le droit à Technologie 2000 d'atteindre les membres du collectif devant le juge pour occupation d'un terrain d'autrui ainsi qu'il suit. Ce que je vais vous citer en résumé se trouve dans l'arrêté 91 qu'on va vous remettre tout à l'heure. Qu'il est vrai que la société Technologie 2000 est titulaire de droits sur le site au vu des éléments du dossier, notamment de l'état des droits réels, numéro 4027 du 3 octobre 2014, délivré par la conservation de la propriété et des droits fonciers sur le titre foncier numéro 9952 DP d'une superficie de 4 hectares, 4808 Santiar, appartenant à l'État du Sénégal. Il est inscrit une cession de droit au bail le 15 décembre 2003 au profit de la société Technologie 2000, propriété de Babacar Fall, par devant maître Patricia Lek Diop, notaire, le 14 novembre 2003. li gën a metti ce qui me désole mooy chaque jour nga dégg ci rajo yi ñuy am turu Babacar indi ko yóbbu ko indi ko te muy kilifa di boroomi njaboot mu muñ ak tooñeel ni mu mettee mbay muñ ko muñu ko benn at muñu ko ñaari at juróom-ñetti at la ko muñ juróom-ñetti at yoo xamante ni mënoon na ci liggéey loolu ba fàtte loolu songaat la neen du dëkk mais mu dis gor muñ loolu at yooyu yëpp nag ba ñu toll fii tey li xew ñu bëgg jël mbay mi moomoon dëkk te it yonent moo ni woon bu ngeen demee ci mujjug jamono da ngeen di dundandoog yii ay attekat yu war a atte dëgg ñu yaakaar leen ci dëgg ñu dem atte neen te yonent bi nee woon na attekat yi ñaar lañu alxaakimu salaasa xaakimaani fi naari wa xaakimun fil janna ti nee woon na attekat yi bu dee ñett la ñaari sawara lañ jëm benn bi moo ci jëm àjjana ku ak di liggéey guddi waaw ak di liggéey guddi am na fa ak bu waa des ko si ñëwee xale yi leen jaayoon samay rakaak samay jarbaat daw dugg ci biir àll bi man maa ko wax samay rakk samay jarbaat samay doom ñii ngeen fi lim léegi doomi Alaaji Góor këyit yi ñu doon suñu kër Mbay Fall mu nga fa am na si kenn koo xam ne Ablaye Dieng bu Mbay Fall versé na ko 50 millions yoo xam ne bàyyi mu ko doon yónni nan ngay mën a encaisser 50 millions jàmbur nga wàññi ko ginnaaw naan sa bàyyi jaayu loolu mooy la nit ku baax dina def loolu baaxuñu ci xew-xew bi xew uti ay doole dajale ko pour lan ñëw faq ci dëggam toroxal ko nangu alalam loolu la ñu wax ni ñun Cambérène ñun doomu diine ji ñun askan wi duñu ko seetaan tey duñu ko seetaan bu ëllëg. waaye Babacar Fall de jàpp nañ ni moom terrain yi ndax titre de propriété yi nga xam te ne moo wane ni moo ko moom kayit gi mi ngi fi dinañ leen ko jox waaye jàpp nañ ni li waral litige bi muy 4 hectares yooyu ki ñi ko jaay muy famille Ndiobène te sunu papa Moustapha bii représenté leen fi mi ngi nii toog et loolu it leer na waaye bi ñu demee ci tribunal ci yoon yëpp fukki yoon ak benn yëpp Mbaye Fall Babacar gagné na ko arrêté bi nga xamante ni nag loolu lépp juge bi bind na ko ci muy arrêt 91 du 11 mars 2019 mi ngi fi dinañ leen ko jox et leneen li nga xamante ni nag moom la ñuy mujjeele mooy képp koo xamante ni da nga yaakaar ni yaa moom seef di ko liggéey guddi xëy na maa Abdoulaye dinañu leeral loolu nu mu tudd ñuy nag terminer tout simplement di wax président de la république nga xamante ni moom moo fi nekkal ñëpp tey nitu yoon la nitu dëgg la ku xam dëgg la ku bëgg a dëgg la également et mu fexe ba Mbaye Fall ñu delloo ko li ay yelleefam li mu moom pour mu mën a continuer liggéey bi nga xamante ni si la ne woon depuis des années ñu ngi leen di gërëm di leen sant jërëjëf